أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد ومدد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi wéy rek ci fàttali wante bi ñuy def ci téere baay bi ñuy wax ruuxul adab muy téere bi mu njëkk a bind ñëwoon na ci dars bi passé waxoon la ne na nga góorgóorlu xam yàlla ndax ku xamut yàlla mu ne sa dundu sànku na mu ne li waral lool nag yàlla bim ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni bindu ma nit ak jinne lu may ngir nañ ma jaamu bàyyi waxoon ne yaabuduuni boobu mu wax lim ci namm mooy yaarifuuni li tax nag mu wax ko mooy mu ngi ko ci jëlee ci Abdullah ibn Abbas moom moo firee noonu aaya bi mu waxoon itam ne kon bul ñàkk a def itte maanaam na nga def sa itte yëpp ba jéem a xam yàlla boo ko xamee di nga gis nim la jegee nga xam ne moom dafa feeñ ci lépp mbir mu ne moo feeñ ca kawam moo feeñ ca ronam moo feeñ gannaawam moo feeñ ca kanamam ci lu dappet mu ne boo buggee nag gannaaw boo xamee yàlla itam nga dolleeku gëm yàlla te xam yàlla day dolli gëm yàlla mu ne na nga tuub gu sell te itam nga toftale ci rafetal nga tàmbali di rafetal mu ne bul bañ jullit mbindeef foo bindeef sax bu ko bañ loolu mooy jàngale baay mu ne bul mer yonent ko digle waaye yo ñëw ne ku dénk ma mu ne ko bul mer xanaa keñ li nga war a meree mooy buñ xottee ormay charia bu sell bi waaye yow ci sa jëmmi bopp li la concerné yow loolu bu ci mer ndax mer moom rëccu rek lay jural borom mu ne na nga taqoo itam di dundal guddi baay waxoon ne booy def ñaari rakk guddi sax ak safa witar bokk nga ci ñiy dundal guddi waaw mu ne na nga xiifal sa mbàq maanaam del woor del lekk lu dagan loo xam ne raxu dara lu teey ba tey mu ne loolu lim ko ci nga xam ne dana dolli gëm yàlla na nga laaye biir mbokk yi na nga noppi yonent moo ne man sama tanaja waxoon nañ ko mu ne na nga ànd itam borom jomb yi waaw booy ànd daal àndal ak ñi nga xam ne am na lu ñuy jomb ci jege ñaale yi ndax nit ki mu ngi ci diinay ki muy àndal rek bu dee ku yiw la rek mu yiw ni moom bu dee ku gëlëm itam mu gëlëm ni moom rek mu ne na nga fàttaliku màndaxa bi ñuy peese say jëf fàttalikul ne sa jëf yi ngay jëf yàlla dina ko peese bu dee lu baax li moo lëng nga texe bu dee lu bon li moo lëng nga texee di yàlla nañu si yàlla musal waaye yàlla nañu boole ci ñi texe na nga fàttaliku itam ba yàllay séddale téere jëf yi nga xam ku nangoo sa téere ci loxo ndeyjoor da ngay texe yàlla nañu ci yàlla boole ku nangoo sa téere ci loxo càmmooñ yow doo texe yàlla nañu si yàlla musal waaye itam fàttaliku la nekk ca safara ci ay métit yoo xam ne lu sax la waaye itam bul fàttaliku la nekk ca safara rek ndax fàttaliku ko baax na moo lay andil nga ragal mooy xawfu waaye itam fàttaliku la nekk ca àjjana ci ay way rafeti xurul ayni ak dëkkaaleeg ak kër yu rafet ya maanaam la nekk ci àjjana yi boo koy xalaat dina la andil rajaaw nga yaakaar yàlla mu ne na nga sax nag ci nga xam ne moom day far bàkkaar mu ne ba ca gën a feddale bu lekku nag ba gën a feddale ku ci far bàkkaar mooy jullik bile xutbu mooy salaatul fatixi moom day far bàkkaar mu ne bokk na ci musabaatul ashri nga def ko suba ngoon waxoon nañ ko booy dégg nodd itam ngay topp li noddukat bi di wax boo paree nga wax ñaan googu ku dellu ci darsi passé di nga dégg ñaan gi léegi nag foofu la yemoon
mu ne anwaau azkaarin mu ne ay xeetu sikar la yoo xam ne atat dikk na fil mazhabi ci yoon bi ak xeeti sikar yooyu yëpp yoo xam ne dikk na ci yoon bi ci tariqa tijaan bi nga xam ne kenn xamul nuñ toll te lépp rek day dollu ci ay jàngale yonent bi ak dellu ci jàngale alquran gannaaw wirdo lazim bi muy wasifa sikar suba muy lazim suba ngoon muy wirdo suba ngoon ak wasifa ak zikarul juma nga xam ne mooy wirdo lazim bi gannaaw dafa am ay ixtiyaar yi yoo xam ne day far bàkkaar waxoon na ne nag mu ne ba ca gën a kii mooy salaatul fatixi waaye itam mu ne am na xeeti sikar yoo xam ne digg nañ ci yoon bi mu ne mu wéyaat ne salaatu naa suñu julli gi ala rafiil mansibi moo di gën a kawe askan maanaam moo gën a kawe daal ci zikar yooyu yëpp ñu lay wax salaatu fatih moo ci gën a kawe salaatu tasbixin ak salaatu tasbix yonent moo ko jàngale ndax baayam Abbas moo ñëw ci buntu këram jamono boo xam ne baaxowutoon di ñëw biñ ñëwee wax ko ne ko sa baay Abbas moo taxaw ci buntu bi mu ne leen na dugal leen ko na dikk biñ ko dugalee baayam mu ne ko lan la waxtu bii nga ñëw mu ne ko xam naa ne mbira la andi waaw mu ne ko dama fàttale ko jaahiliya ak liñ nekkee woon suuf si xat ak man yonent ka ne ko ndax ma may la ndax ma xamal la ndax ma jox la baat yooyu yëpp la ko wax Abbas ne ko waaw mu ne ko boo demee ba ci waxtu boo xam ne dagan naa julli mu ne nga jàpp lu mat mu ne nga julli ñeenti rakk yi salaatu tasbih mu ne ko nga julli ñeenti rakk yi mooy lan da ngay kàbbar boo kàbbaree nga tari fatiha comme naafila la fatiha bi mun na ànd ak auzu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilah ba fatiha jeex boo paree nga tari saar bu la neex ci alquran waaw saar bu la neex ci alquran sopp nañ nag mu nekk ci saari xaaj suufi waaye bu dee ci benn rakk bi sax benn saar bi nga ciy tari ni ki qul wallahu ahad bu la neexee nga def loolu ba tey ndax yonent daf ne ko rek nga tari fatiha ak saar bu la neex gannaaw boo taree fatiha ak saar da ngay wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar loolu ngay wax fukki yoon ak juróom 15 fois loolu da nga koy wax 15 fois gannaaw boo taree fatiha ak saar nga wax loolu 15 fois léegi boo ko defee nga ruko boo rukoe nga ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar nga wax ko fukki yoon nga jóg ci ruko bi taxaw nga jóg ci ruko taxaw nga wax loolu fukki yoon subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar nga sujjoot wax ko fukki yoon nga jóg ci sujjoot bi toog wax ko fukki yoon sujjooti ñaareel wax ko fukki yoon mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar léegi rakka bu njëkk liñ baaxoon mooy da ngay jóg bëreet waaye da ngay toog boo toogee nga waxaat ko foofu fukki yoon nga doog a jóg nag boo jógee li nga defoon ci rakka bu njëkk bi rek nga def ko ci rakka ñaareel bi mooy gannaaw fatiha ak saar da ngay jàngaat subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar nga def ko muy fukki yoon ak juróom 15 fois boo rukkooyee niñ ko waxee woon rakka bu njëkk bi niñ ko defee woon noonu ngay defee rakka ñaareel bi nga rukkoo def ko fukk jóg ci rukkoo bi def ko fukk sujood def ko fukk jóg ci sujood def ko fukk sujoodaat def ko fukk toog def ko fukk taaya boo taaya nga jógaat andiwaat ñaari rakka yoo xam ne ni nga defoon ci bu njëkk bi moom ngay defaat boo ko defaatee nga boo yegsee ba ci toog bu mujj bi nga def ko subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon après nga taaya boo taaya am na ñaan bu ci yonent jàngale ku ko soxla itam boo ko laajee rek dinañ la ko jox diggante bu taaya ak buy sëlmal moom lay jàng ñaan boobu doog a sëlmal waaye ku munul ñaan gi itam boo defee loolu rek nga taaya sëlmal ba tey julli gi dina wër waaye comme yonent dugal na ci ñaan boobu def ko mooy li gën
waaw soo defee loolu nag yonent daf ne ko boo ko defee yàlla jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yi feeñ ak yi nëbbu yi nga tey ak yi nga teyut. mos naa ko wax nit université mu ne ma xanaa lii de mooy julli formatage ma ne ko wax dëgg baat baa ngi noonu maanaam loolu daal ku ko def yàlla formaté na say bàkkaar yépp naa ngi mel ni daal ku juddu bees. kon dafa am solo yonent nag ne ko soo ko munee def ci sa dund mu ne ko soo ko munee def bés bu set benn yoon nga def ko, soo ko munta def benn bés bu set benn yoon nga def ko ci semaine bi benn yoon, boo ko munta def ci semaine benn yoon nga def ko ci weer bi benn yoon, boo ko munta def ci weer bi benn yoon nga def ko ci at bi benn yoon. yonent bari yërmande. boo ko munta def ci at bi benn yoon nga góorgóorlu ba sa dund nga def ko benn yoon. mu ne loolu boo ko defee yàlla say bàkkaar yëpp formaté na ko, amatoo benn bàkkaar yoo tey ak yoo teyutoo nag yi feeñ ak yi nëbboog yi mag ak yi ndaw ak lépp daal lépp rek la yàlla far daal da ngay mel ni ku judd woon bees. kon lii jarul sàggane. waaw noo koy defee rek na fexe mu doon lu régulier, ndax jëf yi moom li ci gënal yàlla mooy li sax rek. bu dee yow yaa xam semaine nga koy def ajuma ba ajuma, semaine bi yaa xam jour bi ngay tànn, waaye bu dee ajuma ba ajuma nga koy def ba tey baax na. bu dee itam weer bu ne da ngaa tànn di ko def benn yoon ba tey baax na. bu dee at mi nga def ko benn yoon ba tey baax na. bu dee boo ko mënta noon a def loolu yëpp yónnent ne ko na nga góorgóorlu daal ba sa dund nga def ko. kon loolu lu am solo, loolu mooy salaatu tasbih. wa tasbihun del sàbbaal itam, del wax subhanallahi wa bihamdihi. yónnent jàngale na subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon ci suba, téeméeri yoon ci ngoon. sàbbaal yëpp ak yónnent bëri na yum jàngale ci sàbbaal, waaye yooyu daf ne baat la yoo xam ne yu oyof la ci làmmeñ, waaye itam lu diis la ci balance, maanaam dana diisal sa balance. kon di sàbbaal yàlla itam subhanallahi wa bihamdihi, yooyu itam di ko wax di ci roy yónnent yàlla Muhammad. bàyyi ne ko yooyu itam bokk na ci nga xam ne day kaafara bàkkaar. kaza naka noonu tadabburil qur'aani, di jàng alquran di ko settantal, di ko jàng waaye itam di ko settantal. waaw ngay jéem a xam maanaa yi, waaye alquran moom jàngam lépp yiw la. xool ko yiw la, xool ko ci boppam rek yiw la, jàng bi yiw la. yónnent moo ne sallallahu alayhi wa sallam man qara al qur'ana fa lahu bi kulli harfin hasanatun wal hasanatu bi ashri amsaliha la aqulu alif laam miim harfun walakin alifun harfun wa laamun harfun wa miimun harfun. yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp ku jàng alquran am nga ci xaraf bu ne, lettre bu ne am nga ci yiw. mu ne yiw bu ne danañ ko ful fukki yoon, maanaam boo waxee benn xaraf benn lettre rek ci alquran am nga ci 30 yiw. yonent ko jàngale. mu ne waxuma ne alif laam miim xaraf la de, waaye alif xaraf la. boo doon jàng alif laam miim nga ne alif, yonent ne xaraf la, te xaraf boobu nga wax danañ ko ful fukki yoon. nga wax laam xaraf la, nga wax miim, kon boo ne alif laam miim rek ci garanti yonent bi am nga fanweeri yiw. nga xool nag boo jàngee alquran yëpp looy am ci yiw, loolu kenn xamul nu mu toll. moo tax alquran moom jullit benn waru koo sàgganee, rawatina nag koo xam ne taaliba tijaan la. ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf ne ku nekk ci ay taalibeem na nga góorgóorlu ba sa rapport ak alquran mooy bés bu set nga jàng juz'u, bés bu set nga jàng xaaj ci alquran. ndax alquran juróom alquran fanweeri juz'u la, fanweeri juz'u mooy ñaari xisib. nga xam ne juróom benn fukk xisib la, maanaam 60 xisib la. waaye itam bu fekkee ne juz'u bu ne ñaari xisib la, kon da ngay xam ne fanweeri juz'u la. loolu boo ko defee mooy weer bu ne rek nga wàcce alquran. loolu boo ko defee 30 jours yu ne di nga wàcce alquran. yónne Cheikhu Tidiane radiyallahu nee na taalibe moom na góorgóorlu ba am rapport boobu ak alquran. alquran daal julli mënoo ko ñàkk a jàng, waaye bu doon sax da ngay def bés bu set nga jàng page ba tey baax na. waaye
ku mën jàng weer bu ne nga wàcc baax na, ku mun ñaari semaine yu ne nga wàcc baax na, ku mun semaine bu ne nga wàcc baax na. demet koo xam ne taalibe tijaan la kon war na cee gën a feddale ko. koo xam ne nag taalibe Cheikh Ibrahima rawatina bi yawmiya atluuhu bi jahrin wa xufyatin wa fi bi yawmiya atluuhu jahran wa xufyatan wa mislu fi dhalika leylu mu ne noonu itam la koy jàngee ci guddi. mu ne maa ngi koy jàng ci bëccëg ci di ko jàng ci kaw di ko jàng ndànk. mu ne te noonu ma koy jàngee ci guddi noonu laa koy jàngee ci bëccëg. bàyyi li doon aadam ci alquran mooy semaine bu ne mu wàcce ñaari yoon ñaari kaamil, loolu rek doyoon na dund. bàyyi alquran nim ko doon sàmmee day jàng suba 1/7 ci alquran. waaw ba léegi nam ko doon xaajee ku koy teewoo itam ba tey xam ko. semaine bu ne semaine bi léegi li nga xam ne da koy xool mu ne ndax ngëneel gi nekk ci xool ci bëccëg bi mu xool ko tari suba 1/7. loolu mu xooloon tari ko ci bëccëg bi guddi gi moom lay tari te du ko xool. loolu bu demee ba ajjuma samedi lay commencé, bu demee ba ajjuma mu am ñaari kaamil. loolu rek doyoon na dund. waaye nga gis ne Baay moom loolu yàqalu ko woon dara. mu ngay tukki, mu ngay def lépp, daraam desalu ko gannaaw. kon kooku xam nga ne yàlla barkeelal na ko jamono. loolu nag maqaama bi mu taxawee moo ko waral. waaye itam ba léegi ay taalibeem ñu ngi góorgóorlu ci loolu. alquran daal moom mooy wirdul kumali. wirdul kumali la ko góor ñi tuddee, mooy wirdoom bu mat bi. maanaam daal boo wirdoo boo munti wirdoo loo dégg ne baax na alquran moo ca jiitu. moom daal njëkkeel ci alquran loo cay teg nga teg ko ca. moo tax bàyyi ne tadabburul qur'ani settantal alquran. bayti bi ma doon wax léegi ne bàyyi bi muy junj ni mu doon def ci alquran daf ne bi yawmiya atluuhu bi jahrin wa xufyatin dawaaman wa mislil yawmi fi zalika leyluhu. mu ne maa ngi jàng alquran bëccëg bu ne di ko jàng ci kaw, léeg-léeg ma jàng ci kaw, léeg-léeg ma jàng ci suuf. mu ne te noonu ma koy defee ci bëccëg bi dama cee sax, waaye itam ni ma koy defee ci bëccëg laa koy defee ci guddi. dégg nañ ci ba taay Oustaz Barham ne Baay daan na oo sax Jibril Samb chauffeur am naan ko taalal oto bi di ko junju naan ko jàddal nii, léeg-léeg mu joxoñ ko ne ko jàddal góos. ndekete Baay li tax mu génn demul fen, waaye nit ñi ñoo ñëw di ko jël waxtoom te jukkeem bi mu war a jeexal muy subu am bi jeexagul, mu bugg koo jeexal mu taal oto bi di wër noonu, bu jeexee mu des. kooku mooy suñ sëriñ. kon loolu nañ ci góorgóorlu. alquran daal mooy wirdul kumali, moo jiitu ci wirdo yi. looy def daal na ca alquran jiitu, wirdo boo cay teg nga teg ko ci. moo tax Baay ne na nga koy jàng waaye itam di ko settantal. raa'i na nga sàmm maqaza lii ma la jox, lii ma lay jox muy ay trésor yu am solo, na nga ko sàmm di ko def. wa rakaataani ñaari rakka xufyatan yu oyof di julli ñaari rakka. loolu aada la ci yonent bi, aada la sahaaba yonent bi. yonent sallallahu alayhi wasallam daf ne dafa dem ajjana mu dégg karbatu bilaal yi, dàll bilaal yi. mu ñëw ne ko Bilaal, dama dem ajjana ci sama rañaan bi dégg yow say dàll foofu. mu ne ko loo def ba yéen méngoo loolu? yonent Bilaal ne ko xaw ma sama bopp daal dara loo xam ne def naa ko pour yelloo loolu, waaye daal li ma xam ci sama bopp mooy fu sama njàpp tojee rek dinaa jàppaat, te fu ma jàppee rek dinaa julli ñaan sama soxla. fu ma jàppee rek dinaa julli ñaar rakka ñaan sama soxla. yonent ne ko loolu la. moo tax ñi topp loolu fuñ toll rek bu seen jàpp tojee dañuy jàppaat, te fuñ jàppee rek danañ julli ñaari rakka. waaw ñaari rakka yooyu ba tey Baay sax wax na ne ñi nga xam ne juróom fukki julli ya wàccoon ci yonent bi ba léegi ci xeet bi am na ñoo xam ne dañuy góorgóorlu di def juróom fukki julli yooyu. daan na ko tënk ne boo jëlee julli da nga ciy boole itam farata yi konte waale ko yëpp day mat juróom fukk. mu ne boo jullee juróomi julli yi yaa ngi am fukki rakka ak
juróom-ñaar 17 boo ci boolee shafa witar ñetti rakka day doon 20 mu ne nga def ñaari rakka fajar ak ñaari rakka suba boole ci itam ñeenti rakka njëkk tisbaar ñeenti rakka tisbaar ñeenti rakka gannaaw tisbaar ñeenti rakka jiitu tàkkusaan diggante tàkkusaan ak timis ku aju ci ngir Malik duñ fa naafila diggante gannaaw timis nga def ñaari rakka am na ñu ne sax ci téere yi xemmem nañ nga yokk foofu maanaam nga dem ba juróom benn rakka waaye ñaar yi moom sax na gannaaw gee itam boo jullee gee ba pare muy ñeenti rakka nga mën a def fukki rakka itam boole kook shafa witar biñ waxoon loolu boo ko compté boole ci itam julli fay nange muy salaatu duha yooyu boo ko boolee rek lay doon juróom fukki rakka am na ba léegi ñuy góorgóorlu di jéem a def juróom fukki yooyu nga xam ne moo wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal gannaaw alquran julli moom ci yi gën a feddaleku la kon di julli ñaari rakka mooy naafila yooyu bàyyi mu ne lu far bàkkaar la naxlul xutaa toxal ay jéego ilal masajidi jëm ci jàkka yi di dox bi ngay dem jëm ci jàkka yi yonent ko wax sallallahu alayhi wa sallam ba tey booy dox di dem ci jàkka jéego boo jéggi ñu sippil la ci bàkkaar bindal la ci yiw loolu jar na di baagante ci jàkka ji yu kaffirul xataa yooyu day kaafara njuumte yi kon dox boobu ngay dox di dem ci jàkka day kaafara njuumte yi waxuma la ak julli nag waaw ndax julli ba tey yonent wax na si ne ndax kenn ci yéen bu amoon déeg ci buntu këram boo xam ne dana ci julli dana ci sangu déeg boo xam ne da ciy sangu ñu misaal ko tey bu doon da nga am piscine sa kër boo xam ne bés bu set nga julli ci nga sangu ci juróomi yoon yonent ne ndax kooku dana dese tilim ñu ne ko déedéet mu ne naka noonu itam juróomi julli yi ku koy julli doo dese benn bàkkaar te waxoon na ci julli yàlla wax na ci julli ne inna salata tanha anil fahshai wal munkari yi julli day tere lu ñaaw ak luñ sib kon kuy julli rek dina dox sa diggante yu ñaaw yi ak yuñ sib baay woy ba tey mu ne kazaaka naka noonu isbaaxul wudu'i matal njàpp lu mat yonent waxoon na ne ngeen bu ngeen di jàpp na ngeen matal seen jàpp lëwal ko ndax loolu day jural leen leer yawmal qiyaam isbaaxul wudu'i matal njàpp wa quddi ama ommat gumbo lu am solo la moo xam da nga seen gumbo mu bugg a jàll nga jàllale ko waaye itam mu bugg a dem këram nga yóbbu ko ommat boobu ngay ombat silmaxa ku gisut loolu yàlla dina ci fare say bàkkaar te itam dina la waral sax àjjana kon ommat silmaxa loolu itam luy far bàkkaar la kaza naka noonu qada u xaajatin faj aajo nit waaw faj aajo nit loolu bàyyi mu ne dolli ko ci lu am solo la yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ne allahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni aqihi yàlla mu ngi ci ndimbal ak jaamam feek jaam bi mu ngi dimbale mbokkam feek yaa ngi dimbale sa mbokk rek yàlla di la dimbale yonent waxaat sallallahu alayhi wa sallam man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anha kurbatan min kurabil axirati mu ne képp koo xam ne fegal na jullit hay ci hay haddina yi yàlla dana ko fegal hay ci hay alaxira yi kon loolu jar na di dimbale nit ñi qadaa'u xaajatin nit am xaajo nga taxaw ci ba mu faju bàyyi mu ne dolli ko ci nga xam ne dafay kaafara bakkaar wa addu mawjil bahri ak lim duusu géej gi fikratan ci xelaat dem ba janoo géej gi nga gis géej gi duusi vague yi ni muy dóoree nga xam ne lii luy tegtale kàttan yàlla la géej moom
dañ ne hadis anil bahri wala xaraj géej moom loo booy wax ci géej waxal loo wax rek mu ngi ci waaw géej moom alam bu yéeme la mu ne nga dem taxaw di xaatir ci loolu xool géej gii ak géej nim bindoo nga xam ne wax dëgg lii yàlla rek ko mun loolu yaa ngi xaatir ci màggaayu yàlla gi kon bàyyi mu ne yooyu itam ñuy kafara bakkaar la musaafahatul ixwaani ak saafaxa mbokk yi gis nga boo dajeeg sa mbokk jullit ngeen nuyuwante ku ne bég ci nuyoo bi loolu day far seen bàkkaar yi yonent ko wax day far seen bàkkaar yi ba nga mel ni yow mu jëloon et dóor ko ci garab goo xam ne xob yi dafa woot xam nga xob yëppay ruus noonu la seen bàkkaar di ruusee ci dajeeg sa mbokk jullit rek nuyu ko te ci dajeeg sa mbokk jullit nga muuñ rek loolu nent noonu ne sarax la ndax waxoon na ne fi kulli salaama ibni aadama sadaqatin mu ne cëru doomu aadama bu ne te nee nañ doomu aadama bi am na 300 ak juróom benn fukki cër muy 360 organe te organe bu ne war na ci moom sarax loolu ku ñu am alal sax munuñ koo matal waaye yónnent ne sa mbokk di root nga ñëw duy baak dimbale ko sa mbokk di yéeg ci waruwaayam nga ñëw dimbale ko nga déggee ko ci jamono ji nit sax otoom paanoon nga ñëw di ko puus loolu yëpp yónnent jàngale ko mu ne tabassumuka fi waji aqika sadaqa nga dajeeg sa mbokk nga muuñ ko rek loolu sarax la bàyyi loolu lay jàngalewaat fii rek mu ne ngay saafuwanteeg mbokk yi ndax yónnent jàngale na sax ci nuyoo ba tey ne ñaar buñ dajee nuyoo ki gën a kontaan ci nuyoo bi 90% yëpp moo koy jël ki ci des 10% yi lay jël loolu saxaaba yónnent bi dañ cee joxe jàngale kii Seydina Aliou da doon def saa bu dajeeg Seydina Omar rek du ko njëkk a nuyu moom daal day bàyyi ba Seydina Omar nuyu ko mu doog ko fay Seydina Omar loolu jaaxal ko mu dem kalaame ko ci yónnent bi yónnent ne ko ooyal sa mbokk laaj ko bi ñu ooyee Seydina Aliou mu ne ko yow yónnent yow laa dégg nga jàngale ne ñaari nit buñ dajee ku njëkk a nuyoo maanaam mooy yóbbu 90% yi ki ci des fukk yi 10% yi lay yóbbu te sama Seydina Omar mi dama kontaan ci moom ba man dama ko yéene 90 yi loolu xanaa fa la baax yam moo tax gis nga moo tax laa yuminu ahadukum hatta ahabba li aqihi ma hatta yuhibba li aqihi ma yuhibbu li nafsihi yonent mu ne kenn ci yéen gëmam du mat lu may bata mu bëggalee mbokkam lim bëggal boppam loolu xanaa Seydina Aliou moom lay jàngale foofu nga gis ne Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé sëriñ bi loolu la jàngale mu ne loolu la Baye Mbaye Niass doon wax ne lu la naqari ci Baye rek mbaax goo xamagut la xam nga loolu mu ngi doon naqari Seydina Omar ci Seydina Aliou waaye xamagutoon mbaax gum xamagut la woon Baye itam Baye Mbaye Niass daan na wax ne lu la naqari ci sëriñ bi rek mbaax goo xamagut la yaa ca yeggagut rek waaye bés boo ca yeggee rek di nga xam ne kii moom li muy def baax rek la ci jublu kon mu ne yi farbakaar ba tey dem ci géej gi di ko xool di ci xalaat di saafuwanteeg mbokk yi fa xus mu ne jàppal muqtanisa mbir ma di aji rëbb maanaam lii melal ni nga doon rëbb gis rab bi nga gën a soxla ni ngay góorgóorloo pour jot ci loolu ma la jox nii fexeel nga jàpp ci di ko jëfee kon dañ koy emale foofu rek wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin بل أنت النادي ثم المولادي بصدرك على العتراني